guddi gu yàgg picc weet ci tàgg wetaay di màgg yaram di gën di ràgg guddi gu ñuul ni pax mun suul lëndëm sëlëm xar kanam xor réere këram te gisul ku ko yërëm làmmiñ yuuxu wëy wallu ni mënatuma dallu sama xol ma njëkk a tooñ ma tooñaat ka sa yàlla mooñ waaye daa tuur samay rangooñ xol bu yàgg ci taal ni aw ñam fawu mu am xooñ réccu naa ko ba xol bi fees nee nga réccu day fekk jëf wees waaye neew wi dafa war a rees soxna si kaay ma dee la déglul ma yee la li may yëg ci yow rekk laa koy nettali xol bi duy na la yaa ko war a feccali ñàkk mat moo taxoon ma tànn la nga may mottali man damay juum yaa ma war a xettali xam nga ni bëgg naa la kon ñëwal feddali waaye soo bàyyiwul fi nga tee dinga ma jekkali ndax wéetaange sonal na ma gisuma ku ma wéttali léeg-léeg ñu sànnante baat yu ñaaw ba wanante ginnaaw waaye du tax mbëggeel ginnaaw ndax diggante àjjuma ak gaaw dara mënu faa saaw nangu naa ñàkk jom waaw ngir rekk nga baal ma gaaw yaay sama wurus dama sax mujj rus bàyyi naa wax ju sew dinaa xàmmee pom ak neew te kenn du gis lem di wane ay problème léeg-léeg ki la bëgg daf lay sonal waaye du la masa toroxal bis ni ki tey dama lay bégal di la teral ak a sagal moo tax ma jël sama xalima sëpp ko ci sama xel daldi lay sargal seedeel naa la dootuma la galgal li nga bëgg rekk laay def foo ma xoolloo fa lay xool te duma xeef love you